أمر على ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكنت الديار كنا حروفا عاليات لم تقال متشبثون إلى العلا في الأزل أنا أنت وأنت أنا وهو أنا والكل هو فسل عمن وصل يقولون لي صفات فأنت بوصفها خبير أجل عندي من أوصافها علم صفاء ولا ماء ولطف ولا هوى ونور ولا نار وروح ولا جسم ما قال ربك ويل للأولى ذكروا وإنما قال ويل للمصلين زمان الشيخ هل لك من إيابي وهل للدهر بعدك من ذهاب لقد كنا زمانك في نعيم وصرنا اليوم بعدك في عذاب دعا الله المجاز يرانا بأن الشيخ يدفن في التراب وما أهل المجاز سوى أناس رضوا بالحجب عن كشف الكتاب ولكننا بحمد الله فزنا بلب اللب ذاك أدبابي لكن دعنا هذه مشانها يا ليت شعري هل لها كيف وكم أمدعه أشواق وأذواق صفات من leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum
fii ci Wakaam comme temps bi daf ñu xaw a xoj dañuy xaw a baral tuuti dox bi ngir mën a njëkkalanteeg li des ci waxtu bi ngir ñu mën cee joxe lu bari incha allah. ku ne xam na ne ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim dañoo am benn aada si jotaay yu mel nii su amee li njëkk ci li ñu def mooy ubbeeku alquraanul kariim. bismillahi rahmani rahim. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. ñu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëfati Baye Niass dégg ma dara de jërëjëfati Baye Niass man waxuma jërëjëf Baye Niass jërëjëfati Baye Niass laa wax wala jërëjëf Baye Niass dafa mel ni benn dara defal te Baye Niass lépp lu ñu am moo ñu ko defal kon ëpp na benn dañuy wax jërëjëfati Baye Niass jërëjëf Cheikh Aboubacar Ndiaye jërëjëfati Cheikh Aboubacar Ndiaye jërëjëfati Cheikh Aboubacar Ndiaye alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla ci jotaay bi ñu yàlla may ñu fekkee ko daan ko ñaan jamono bu nekk mu ngi may ñu koy fekkee ñu koy santaat ñu ko mayaatee kàddu yi du bari kàddu kenn ci marraine yi la muy Seyda Fatima mu nekk koo xam ne doom la ci sëriñ bi waaye taalibe la ci kër gi sëriñ bi tànn ko boole ko ci parrain ci marraine yi ngir ne doomam la rek déedéet waaye dafa gis liggéey boo xam ne mi ngi koy taxaw ci biir famille bi waaye ci biir ay mbokki taalibe njaboot gi yëpp ak njabootam la mu ne koñ bi rëy na lool waaye daf ko tànn taamu ko du am amam du man-manam waaye cofeelam ci moom la mu ne soxna sëriñ bi di Zeyda Mariam mu tërtal ko ci moom mu ne daf lay ñaanal yàlla tant bi yàlla nañ ko yàgg tant mu doon téeméeri tant ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim mi sa sëriñ mu loolu daal loolu de sant di gërëm. sama yaay mère Awa Ndaw Sey maanaam man dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bés bi mu ànd seeg suñu yaay ji nga xam ne moom moo ñu yar ci loxo bu lañu màggee xamal sax suñu yaay ci kii lañu xam ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant di la ñaanal yàlla sa taxawaay gën a yàgg. li tax ma wax ne Oustaz Aboubacar Ndiaye ay meññitam dafa maa feeñoo fu nekk mooy ne bu ma demee ba toog ci jotaay bii nii mbootu daayira bi moom moo indi ndax daayira bi ñu tudd al mutahabina fillah
yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk li ci hadiis qudsi ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiyya wal mutajaalisiina fiyya wal mutazaawiriina fiyya wal mutabaaziliina fiyya su ma bëggee man yàlla war na ci li nga xam ne nii dañoo bëggante te yàlla tax waaye dañoo toogante jékkiwante te yàlla tax waaye dañuy ziyaara wante te yàlla tax waaye dañuy yulliwante seen alal te yàlla tax benn ci baat yooyu noonu moom lañ tuddee daayira bi nga xam ne nii ñoo sos jotaay bi nii. sëriñ bi maa ngi lay ndokkeel ci bés bi doyoon na rek la Baay waxoon ne na ngeen di teew ci géewu zikir yi rawatina nag bu ca mag toogee te moom mag la moo xam ne mag mu yàlla màggal macha allah yàlla fi yàgg loolu tax di wér ñu ngi ñaan jotaay bii képp ku fi ak aajo yàlla ko yàlla fay. maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu oustaz Aboubacar Ndiaye di nuyu oustaz bi ma jox microphone bi léegi ngay jaata di kontaan ci présentation bi ku bëgg rek bëgg na la barab bi buñ fi ñëw dañuy fàttali lu bëree bëri ku ne ñaar fukki at suñu xarit suñu soppe yàlla bu yàgg di wér muy Cheikh Mouhamadou Lamine Baba saa yi ko gisaan fii rek xam nañ ne Baba jël na vacance jógee Jidde ñëw fii ñu gàmmu fi gàmmu gu rëy ñu sikkar bu rëy ñu commencé tourner Baba yi ci biir Dakar mel na fanaan buñ ko mënee imaginer te li ñu doon may loolu yëpp oustaz Boubacar Ndiaye la doon ñun waa kër Imam Assane ak waa kër Baba benn bunt la ñu fàttali bu gént bu rëy gi Imam Assane géntoon ba mu nekkee Londres di jàng gént yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël loxo ndeyjooram teg ko moom imam jël loxo càmmoñ teg ko Baba Lamin ñee asxaabukum asxaabi majaalisi zikrukum majaalisi wa talaamizakum talaamizati xam nga loolu wax du rëy say soppe ñooy seen soppe ñooy samay soppe seen taalibe ñooy samay taalibe seen jotaayu zikkar mooy seen jotaayu zikkar xam nga lu fekkee yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu takkee ñun ak yéen loolu kóllëre mënu ko gën a rëy loolu sama gisee sama xarit colonel Thiam gis Abdou Aziz Ndiaye gis ni ju Baba yi nga xam ne ñun ak ñoom la woon démb fii te yàlla nañ fi yàgg nekk di ko def barab bi dafay fàttali bu yu bëree. Baba moom yaakaar naa lu ne ci woon Baye rek waa kër ndax Baye moo ko wax ne ko bunt bu wóor te yaakaar naa ku ne bunt bu wóor bi Baye ko wax ne sama ndimbal sama doom la te ku ne bëgg naa doon doomi Baye ba pare ne fi àddina bi tollu tey ci fay suñ demee ba nit ñi xamatuñ gauche ak droite ñu fi bëgg a lëcc mu ne Baba bokk na ci ñi taal torche ñu jiite gaa yi topp ci te xam ngeen ne Baye du wax bu neexal kenn te passé la kon kooku tey bu ko Baye joxoñee kon lu Baye am rek njabootam te Baba dal na yàlla wutal fanam waaye la ko Baye joxoñ da ko jox rendez-vous te ku nangu rek rendez-vous ko daan ko fekk kon kooku tey bu fekkee ne mooy suñu lépp jëmmam nekk fii waa këram nekk fii dégg nga te waa këram ma ciy tudd colonel mi nga xam ne bu kawe la ci man
wala bu dëgëral suñu diggante ak moom ci yoon sëriñ bi di sama ndimbal ndax fekk wuñu ci lu jafe ñu kenn xamal ñu denc ñu kaso ndax yëngu-yëngu fay ko taal fekk sëriñ baa ñu tukki nekk amee dama ko ne dégg ñu ne ko loolu ko la ñu ci fekk keroog fa la ñu fekkoon ñu rek xam sa la ñu fekkoon te ko mu ñëwee seet kuy ci liggéeyu sëriñ kon bu ma nee lu rëy ci man rek lu rëy ci man. kàddu yi may yëkkati nag maa ngi ko yëkkati comme ni ñu ko waxee ci présentation bi si turu Ansaarud-Din bu Dakar maa ngi ànd ak vice président Cheikh Barham Seck suñu secrétaire général fekk nañu fii muy Seydi Aliou Thiam accompagné par Cheikh Ibrahima Thiam. am na yeneen membres yu waroon ñëw mais comme que programme Dakar yi dafay bëri dañuy xaw a xaajoon ñun ñëpp ñii dem fii ñi dem fële ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sang jotaay bi Cheikh Nouridine di ko ziare bu baax ko ñaanal yàlla fa mu gudd ak wér di nuyu mu xale mi fi nekk yëpp comme bu koy faral di defee damay jox nuyoo bi suma frère Cheikh Abdou Ndaw mu nuyu mu xale mi fi nekk yëpp di dokkee di féliciter parrains yi ak marraines yi nga xam ne ñoom lañ tëralee bés bii di baral nuyoo nag suma mag Cheikh Babacar Ndiaye su ma waxee suma mag nag loolu dafay nekk loo xam ne lu yàgg la ci maam yi la woon diggante Taïba Niangène ak Diène Sarr mu nekk suñu mag bu baax yoo xam ne dañ koy sagoo ndaxte li mu nekk nii loolu ci lañ ko xamee ci lañ xam ay maamam li may ñaan mbooloo mi rek mooy nañ ko ñaanal yàlla may ko fan mu gudd ak wér yàlla teggil ko bépp jàngoro wala bépp métit boo xam ne mu ngi koy jàmmal ndax nit boo xam ne la comme ni ko Cheikh Ndaw waxee dafay nëbbatu mais góor yàlla la man maa ngi fàttaliku la première fois bu may ñëw fi yàgg na lool mu ne Ousmane man daal maa ngi fii sama ruxu toog parce que rek noonu mu ko defee noonu la maanaam ñu ngi toog suñu xam ñu ngi liggéey boo xam ne ki nga xam ne ci ronam la nekk exemple la muy Cheikh Mouhamadul Amin Baba. ñu ngi koy ziara di ko ndokkeel di ko wax ci wàccuwaay di ko jégalu lool ci jotaay bi ak ñu tëddee di nuyu suñu baay suñu wóolare baay di Cheikh Babacar Ndiaye mi nga xam ne moo jël bés bi boole ñu ci ngir lan ngir bëgg ñu dimbale rek moo tax ñu def ko te di ko gërëm it beneen yoon ci lii mu may ma ndax yàlla dogal na daanaka man si ma tànk bari wutoon fee tamit na bàyyi kafle yàlla dogal na tax ma xam ko man naa wax ne tey jii laa soog a jàkkaarloo ak jëmmam waaye mu amoon wëllëre ak suñu waajur wëllëre bu yaatu ndax am na tuuti lu ma ci wax ma xam góor gi xam ne comme tollaan ak barab bu yaatu am na muy jëflante ak yow mu jëflante moom muy jëflante bu rafet ci loolu moom it mu ñëw feddali ko maa ngi koy gërëm ci loolu ndax mënoon fi nekk ba xëy bàyyi koo fi te man duma xam loolu waaye ci mbaaxam ci yaatu ci oyofam ci la doxalee lu mel nii boo seetlu Imam Ousmane Cissé waxtaan ak moom mu bàyyi ko këram ñëw ci sama kër waxtaan ak man jox ma ko téléphone ma wax ak moom teel naa fas ne dinaa ñëw ci jotaay bii ndax dara wax ci ay waxam ne man de nit ak kóllëre laa te képp ku ma xas jox loxo du ma ko rocci feeg moom rocciwut man du ma rocci te yaakaar naa yàlla boole na leen ba mu xëy dem barzakul aala mosta rocci loxoom yow mosa rocci sa loxo. ñu ngi santaat yàlla beneen yoon gannaaw boo xam ne dañ ko ñaanoon daaw bu may ñu ren it ñu ngi koy sant di ko ñaanal
bu mayaat jo rek incha allah lañ ko jaaroon mooy ne yàlla ñu yàlla dimbale bañ fekkee ko déwén yàlla may na ñu fekkee ko ñu ngi ñaanal yàlla ñu yàlla may ñu fekkee ko ay déwén yu bari ñu ngi nuyu sëriñ bi muy Mouhamed Nouruddin ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baba sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare ci ki nga xam ne mooy wakiilu daal taalibe bu fekkee ne dafa déglu dana ñëw di maqaamam sëriñ bi mu fekk si ko kon xam naa ne rek seen baax moo tax xaaral ba doon xaaral pour ngeen fekkee bés bi yàlla dogal loolu ñu sant yàlla ci loolu di ñaanal yàlla sëriñ bi yàlla yàggal ko fi lool te bay ko wér na ñëpp wax baax la bi yàlla fi yàlla yàggal lool te bay ko wér sëriñ bi yow tamit loolu yàlla def mag bu barke lépp li nga xam ne moom la sëriñ bi namb ci yow yàlla ko yàlla war nga ëpp loolu alors yàlla lafal jar wax dëgg fa yàlla yaa ngi jaar si tànk yi nga xam ne ko la sëriñ bi jaaroon lu tax ma wax loolu baaba bàyyi danga tëdd ci lal bi jox ko téere bi mu di ko yëral bàyyi di déglu loolu fekk naa ko ay yoon baaba toog moom nii mu yor téere bi di yër baaba di déglu kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ci loolu ñu ngi gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu sëñ Mansour Cheikh Abdoulaye bi nga xam ne li mu wax macha allah waaye moom dafa nekk koo xam ne spécial la sama diggante ak moom ndax dañoo xamante si biir xamante boobu Seydou Diallo dinañu boolewaat encore muy koo xam ne cër bi mu am ba léegi li nga xamaguñ kan bi moom Cheikh Abdoulaye xam naa ne day bañ ko ko weer waaye wax naa keroog ne ko dama gént gis ko moom ak imam Assane ñu si étage boo xam ne bii xanaa man na fukki étage la daga ci kaw ñoom ñaar ñi taxaw man maa ngi ci suuf nii ma ne waaw man de xam ne ñi fan laa jëm moom nii mu talal ma loxo ne ma nii xëfal xëfal ba gis baa seen diggante ñoom ñaar mooy imam moo tax ma ne ko jotaay bii ñu ñëw rek dégg naa la dana rafet dana taaru waaye yaakaar naa ne loolu am na kon ak Cheikh Abdou ñu lay gërëm bu baax da nga bàyyi ndëpp tigi la dégg nga bàyyi ndëpp tigi nga jëlee jaamu yàlla yi ñu ngi siyaare Cherif bi mu àndal nga xam ni maamam moom la bàyyi indi woon mbiri na muy jàngal njaboot gi defar seen la bi ci wàllu tajwid kon nag Cherif ñu ngi lay dalal di la wax marhaban bik fii sa kër la ñu ngi gërëm mboolem ñu ngi teew ñu ngi gërëm saykat ñu ngi bàyyi koy gor ci ndigalal Cheikh Jibril bare ni jëpp bare di gërëm guddi gi dafa sore moo tax bëgguma yàgg ci wax ji ki doon wax ci sama tur muy suma rak Cheikh Ibrahima Ndiaye maa moom ñoo bokk benn baay mu nekk fii ci Dakar yore internat di jàngale mi ko xam ne fu ñu mën dajee baax moom laay jox bu wax ndax moo war a jël kàddu gi waaye il faut que ma tabagal sëriñ bi war ko sama contact ak sama mbétti ci teew bi nga xam ne teewaat na fi daa amul benn sikk yow ji bi jàkkaarloo ba da nga xam ne baax moo toog loolu moom amul benn wérante ma ñëw na si nga xam ne muy Cheikh Baye woon moom wax na dëgg bii mooy ñaareel yoon bi gisee bi sëriñ bi wàccee liggéey fekk maa ngi Amérique bi ma ñëwee là-bas def délégation bàyyi ko fii keroog yëpp naa ñetti oto ñu dal kër sëñ Ousmane Cissé ñu ànd ñëw si kër ga ba jaana si ah keroog fa laa fekk sa Babacar Ndaw ak yeneen sa Abdou nag sama collègue la boo xam ne ba ni ñu doon commencé ñu dugg Dakar ca benn baraak wax la ñu yàlla boole yoon dara may wax ne man maa ngi yow dañuy joxante loxo boobu ñu bëri
bëgg yoo xam sax kii Abdoulaye bu ne waaye yow sa bët bi génn loolu nga ànd ak ba dégg bi ñaareel ba mu ne ma man nag képp koo fu ma xam jotaay si Dakar yow ak président mooy ñu am ngeen fa kan mu ne ma ndax man li ma tënkoon yaa ma ko defal baraka loolu ba lan mu ne ma man baaba Lamin si kanam mooy roose sama gan jox ko moomu te la ba bëggoon ñu ñëw fii Kaffrine bu xaw a jafe ma wër ut ko ay yoon bu jafe ba wala ko déeyee nga dox ba yàlla def mu sotti baaba Lamin ñëw fa muy ñëw boo xam ne bu yéemee yéeme la ñu tertu Babacar tertu boo xam ne bu yéemee yéeme la keroog lu bare xew na foofu keroog jooy yu bëri nañ fa ndax keroog am na lu bëri dafa na pare keroog bi ñu demee seen dal baax dafa wax ne ma tey yéen a ñuy jiite gee man la xew ci jëfee nekkoon bu ne ko tey yiw wu am fii nag Babacar bii la ndax sama ñëw bi daanaka dox na ko du war a doon ñaari at yoo xam ne bu koy dox ba mu sotti léegi tey léegi nag alaaka boobu moo doxal sama diggante Cheikh Abdou ba ma yëg sama doom Baba Lamin bi mu nekkoon ko daan gannaaw ko sama rakk Cheikh Ahmadou xam naa dafa jóg fii la tolloon léegi ba jëlee bi mu tare alquran ba jëlaat bi mu war gis kër si Abdou ba am concours boo xam ne Seydina Mariama daf ko doon war def mu oomale ma waxal Ahmed Ndiaye bu ñëw bokk si concours bu ko yàlla dimbalee pour mën a am bourse Ahmed ba mu dikkee yaakaar naa bu fekkee ne jëlul premier ay yaakaar naa deuxième la jël ci loolu sama boobu am li nga xam ne moom mooy bourse bu dem institut jàngi ba léegi tey muy Qatar kon suñu ko lay yàgg na bu ma demaan gàmmoo soo am du ku nekk am na fi la daal dara am néegam la lay dal dafa day lan lii man laa mu tëdd nii ba tëdd nii jàkkaarloo def ko kon kooku suñu diggante wax dëgg yàlla xóot na moo nekk na ko xam ne jàmbaari faydu la loolu ñëpp xam nañ ko lim liggéeyal bàyyi ci faydu bii yaakaaruma ne bëri na ko def te nekk taalibe boo xam ne gis nga ca nag ba koy boole baaba buy ñëw tay ba seen fekk bi ma waxee baaba ba ne ma dinaa dem mu ne ma loo way xelal xam nga li mooy baax non man de si loolu ma gënal buñ demee tay ba fa baaba nekk ñu danga ñëw si àll si mu ne la tigi noonu laa xam nga loolu daal waxee tigi noonu laay def keroog bi muy ñëw boo ko gisee lim sol woyof gi woyof ma tàkki leer yi ci bunti nii dina raamee ba ci Baba Lamin ba léegi si biir xol ba yàlla boobu moo doon def si taalibe bi yëpp te loolu dëgg bàyyi def laa sal adaba yaa sa saari fa innahu baabu li kulli saarati tey bii kenn bu ne fi am lu may tegee bu ñuy xemoo ñu nekkaat ay taalibe Baba Lamin ne la sées bi benn la sées sëriñ benn la bàyyi toog na fii kenn bu ne fi doon dara ci kanam bàyyi bu ñu xoolee mag yëpp xam ne ñoo àndoon ak Baye amul si kenn koo xam ne tey ñun ñii seen nañ seen prochain waaye amul benn mag bu ma fa war a dara si kanam Baye xoolal Sëriñ Aliou xoolal Baye Baye xoolal Cheikh Amadou Sëriñ Dofar xoolal Thierno Assane Deme xoolal Alaaji Babou Niane ñooñu ñëpp nga xool kenn ku si nekk rek batal na sëriñ jamono waaye kenn mosut a wax ne bàyyi nii bàyyi nii bàyyi nii bàyyi ñëpp li soxla woo rek nekk taal bi soxla mbay kon ñun loolu rek moo ñu defar ah lan defar lu ñu jëkk de mooy defar di bu ñu jël nañu wàccee waat suñu bopp nekk ay taalibe roy si Abdou Wilane bi rahmatullahi alayhi ak ñi nga xam ne leer bi nga xam ne loolu am na sala sama boo ba nga xam ne El Hadj Abdoulaye joxante na loxo ak nga xam ne mooy Abdou Wilane sant ko def liggéey bu rëy toolal yële seen ab bi lu El Hadj Abdoulaye boo ma tege vidéo bi kanam ba fa ñëwee lan amoon tay ba nga seet bañ demee sa liggéey ba loola moo am ñii bu digg ba yàlla ñu tam tay ba seet loolu fa amoon kan xëy kanam bi nga xam ne El Hadj Abdoulaye tamit yóbbu na ko gàmm bi seen xaw ba lii bu diggalam ba loola moo fa amoon école xanaa démb rek boo may tey
fi mu doon takkee ci jaag bi jox bi fi mu doon takkee jox bi mu naa mu doon fa la jaan màtt mu ne ma yaay jaan bi day màtt dara mu ne ma ne ko déet bul waxatee ci jaan boo dee jaan màtt la doon bu ko noonu yi déggee dañuy kontaan jaan ji man soppi daa ko muy ji alors bu bëree ko sa taalibe bu jigéen nga yëgal ko si baax xam ba bu jaan màttee doomam mu effacé jaan bi soppi ko muy ji lii maa ngi toog moo tax dana leen fi ko yàlla yi bon lu rëy la kon la googu nag moo tax ma ne woon ren faw danaa la cëral bés bii ndax nga mën a ñëw fii ñu bari fekk kóllëre googu nga xam ne mu nekkoon sama diggante ak moom ñu ngi lay sant bu baax si nag ñu ko nagul ñu ngi lay santal si teew gi nga teew boo ñëwoon kenn rek doy la waaye nga ànd ak mbooloo bii di yëkkatiwaat ak sa dara def ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla defal la tawfiq ak taysiir yàlla aar la ci zaahir ak ci baatin lépp loo xam ne sëriñ bi naaloon na ko yàlla na ko yeggale ba indiwaat yeneen di daal te loolu yomb na yàlla ko yàlla def maa ngi leen jaarale tamit sëñ Malick boobu ba léegi gisante wuñu muy Malick Wilane muy ku baax nekkoon nga xam ne kii sax bopp la keroog bi ñu jaalasee ndax ma wax loo xam ne kam ba léegi sama ban bi ji boppam ngi fàttali mu ne ma bi nga xam ne sax bi la génn àdduna mu ne ñu ñoo ma ne leen Cheikh Baye Ewal nii mooy xalifa Abdoulaye man maa ngi njëkk a jaayante ak moom ne ko nag bul ma xool bëtam Baye xool ma bëtam taaliba mu ne ma Babacar Mor nga mu ne man sama Baye bi mu génnee àdduna ay tool la fi bàyyi toolee laa doon waaw léegi nag sama Baye bàyyee ba ay tool Abdoulaye jógee ko fi man day doon Abdoulaye doon sama Baye doon bàyyi jàmbur mu doon Babacar loolu xam nga lii ko wax ngay wax kon noonu la Abdoulaye yore woon boroom jëpp yàlla yàlla defal leen tawfeex kontaan nañ lool ñuy guddal waaye nag kontaan rek la yàlla boole ñu defal leen tawfeex ak taysiir képp ku nekk si tànt bii yàlla fas yéene ci zaahir ak ci baatin bu fi kenn dellu fekk na aajo fajoo sëriñ bi soxla yi bëri na de jaaxal bi bëri na sama mbokk yi Guinée Bissau yi ñu ngi bàyyi ko Guinée Bissau keroog àllarba 3 heures ci guddi ñu ngi accès alxames gannaaw bi ñu jëlee ngeen ñii seen tànk yaa ngi néew yi danaa waroon na kat lu bëgg balaa laa seen raay bëgg baax la ñu rek ñu ngi nii mu nga demee Pape Ndao ak Oustaz Ndiaye ba léegi ñu leen jiite jigéen jaay la indi leen juróom fukki nit ak juróom ñaar lañ indi xam ngeen délégation la dafa wax waaye nag dañuy wax ne su baaba ñëwee naa wax baaba ne ko Guinée Bissau yi dafa yëngu te dañoo bëgg mu dal Guinée Bissau dañu ñàkk dañu bëgg a am Guinée Bissau am na ay benn yu fi nekk waaye kenn du ko génne ngir yëngatu bëgg nañu mu dal lool am na it terrain boo xam ne dañ ko bëgg a def mu nekk kër bàyyi ba xam ne jumaa def nañ fondation ba yaakaar ne bu ñuy delloo dañuy sant fondation ba commencé yëngati dañ fay def franco arabe dañuy jàngale àggale dañ fay jàngale tamit li nga xam ne portugais ak li nga xam ne alxuraan mu nekk jumaa joo xam ne dafa ànd kër bàyyi ñu bëgg képp koo xam ne kii yaa ngi bàyyeekoo fii demet foofa di la yóbbu hôtel ndax dañuy wax ne hôtel boo fa dalalee sëriñ su boobaa taalibe yi dañuy feex ndax hôtel bi bëri fay nekk waaye bu amee na kër goo xam ne su dikkee kër googu doon dafay dal taalibe yi danañ ko mën a siyaar ñu bëggee man koo si karam ñu bëggee loolu nag dañ ñëwoon na naa ko yeggale baaba ak li nga xam ne moom laa jëkk toppal ci ñoom kër ga yàlla yeggale ñu sant ko dëkkee ko jumaa ja yegg ñu di ko jiite réew ma dal ba doon ci xamante ne dañuy yëngal man nag wax naa leen na leen man de xawma awma manuma doxuma waaye ki ma àndal Mouhamadou Amine moom man de lépp lu ma nit yéen ñu naa ko ko yéen te du benn man seen bis ba duggee xaw su duggee baax ba génn Aliou Fadel
wallaahi azim bu ma duggee xalwa fu ma gisee maa wala dem déglu naa ndax aja ma fa leen tudd naa leen lu jaare leen kon nag yow yaay baax ba tey xaajee jaam ñaa ngi nii ñëpp waa dina bi saaboo di tant beeg ñëpp man xam naa ne lii la yor àttan ko kon nag ndax aja yi fayu na xol yi dund si yàlla ñu gën a bëgg bàyyi te taalibe yi sëñ bi taalibe yi dafa yar loolu de bëgg nañ ñu wax ci bu baax a baax yal na yàlla doon leen dimbale wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafay faral di wax ne man képp koo xam ne dañ ne muqaddam Baba Lamine Gueye sama baay kon Cheikh Bakar mii dafa nekk suma baay ñaari yoon man sama sëriñ bi ma naan dal di sëriñ Daara Ousmane moom bu ne la barke Baba rek jàpp dégg nga kon nag lii ñuy def nii tuddee ko conférence xër rek la ak barke la waaye jotaay boo mën a dajee ku ñuy wax ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu li muy yàkkamtee dégg ko wax mooy Mawlana Cheikh Ibrahima féeg mi ngi toog féeg déggut lu dul bàyyi amat na kuy dégg bàyyi sax te doo xam ne bàyyi lay dégg waaye gaa ñi féeg jaaroo ci ndatt gi ñoom duñ dégg Cheikh Ibrahima Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop dafa toog ci jëppal di waxtaan bay jeexal am ku ne ko waxal ñu ci bàyyi nag mu ne ko yow ba léegi déggoo bàyyi bi ma tàmbalee wax ba tey déggoo bàyyi yow de woon nga soo mujj waat kon maa ngi nuyu suma xarit sama sëriñ Cheikh Ahmadou nu Mawlaay Cheikh Ahmadou Mountakha moo yegg si léegi ànd ak chérif bi mu àndal macha allah ñu ngi leen chérif Zeynul Abidin ñu ngi leen di nuyu bu baax leen wàccee seen wàccuwaay Mawlana Cheikh al Islam Laaji Ibrahim radiyallahu anhu nga xam ne ma ne place yi yëpp moom lañ ci war di jàngale sax waa ji di waaye ñëpp Oustaz Cheikh Ibrahima Ndiaye Oustaz Baye Ndiaye suñu Baye Cheikh Ahmad Dame Niang dafa wax mu ne barhama naktubuhu am burhanun xatman wa fatxan kilal xarfayni xarfaani mu ne burhaanu barhama naktubuhu mu ne booy bind Baye barhama ngay bind wala burhaanu maanaam Baye lay la ci lu mu mën a dox radiyallahu anhu mooy alxujjatu alwaadix radiyallahu anhu moo tax mu ne am burhaanu naktubuhu xatman wa fatxan kilal xarfayni xarfaani mu ne ko ñaari xaraf yëpp si xaraf la ku ne la Baye ku ne la barham dafay dem ku ne la burhaan dégg nga ko dafay dem ma ne Cheikh Ibrahima moom nga xam ne dafa baax lool ñi di ko waxtaan ak doomu aadama yi parce que mooy njëriñ lii mooy njëriñ lii Mawlana Alaaji Abdu radiyallahu anhu dafa ne abuna abun xayruhu yuxtaba te loolu ñu fi daje wa xayru abi sharruhu yuxtaba suñ bàyyi Cheikh Ibrahima Niass bàyyi la joo xam ne aw xiwam mën nañoo dajaloo pour séddoo maanaam bu ñu dajee rek moo ñu tax a daje bëri na ko jugee fu sori wala mës nga gis sëriñ bii ne dafay dem gàmmu Cheikh Aboubacar Ndiaye parce que xam na ne fii Cheikh Ibrahima rek moo fiy jël léegi rek al muqaddamul baraka Cheikh Abdou Ndaw suñu soppi suñu xarit mi ngi wax di fàttali ak yàgg nga xam ne ñun di ba ñu nekk ci daara di jàng Oustaz Ahmad ñaane ngi nii fii nga xam ne sëriñ bi fi la daan waaw dafay yooyu dégg nga Cheikh Ibrahim Mahmoud fekk bu fële nekk ca yooya moom tam loola fi nekkoon ba léegi mi ngi fi parce que ki ñu ko daan defal mu ngi fi kon ñu ko daan def ñu ngi ba tey kon Baye rek moo fa mas di jooy Cheikh Ibrahim moom nga xam ne man a mag ñi tasaaroo nañ ci moom wax lu nekk Mawlaaya Cheikh Serigne Baye mi nga xam ne danaa jël ci moom référence lu bari dafa taalibe Baye am lu jafe muy bokk ak Serigne bi benn Baye radiyallahu anhu mu oote nga ñëpp ko wuyu dégg nga moom lii Serigne bi di wax léegi li tax ma di ko faral di jël mooy li Serigne bi wax léegi suñu Baye Cheikh Bakar mooy taalibe yi yar taalibe yi yar ku noonu Maam Serigne Baye nga xam ne booy jàng taarixam dañ naan la balaa muy mokkal alquran fekk na mën na ko fi
bu demee ba wax sëriñ bi ne ko zaati wa ruuxi wa kulli wa jumlatina cheikh bi li dikka daa taajal xawaat sama jëmu jéeg sama ruuxu sama everything sëriñ bi moo ngi sa solo nos naa ko ci buum téen fu la neex dégg nga ko nga awale ko moo tax bi mu ànd ak sëriñ bi tukki ca juróom-benneeli ajam nga te loolu la ñaanoon yàlla mooy ne nag ak juróom-benni aj kese ànd ak Cheikh Ibrahim nadirtu wa niyati wuquufu arafa maa al imaami arafatin arafa maa ngi nii embarqué na te maa ngi bëgg taxawee arafa dégg nga muy baraba xàmme ba maa ngi ànd ak njiital koo xam ne ku xam moo la xamal wala mooy njiital ñi gën a xam ñëpp te loolu bàyyi ko waxal boppam ci tukki yu bëri yi di dem banaan lam adri mujiba siyaahati allati qaharani mawla laha wa illati qad bari'at qabla bulughil hulmi wa fuqtu fi al-irfani kull al-qawm bàyyi ko wax wa fuqtu fi al-irfani kull al-qawm bàyyi mu ne képp ku ñuy ooyee góor ci biir yàlla bi ma la sut ci xamee yàlla ndax ba muy wax ni nit ñi di xamee yàlla moom pare dafa ne amal aarifu indi nga xam ne kon bosam ak bosu gaa yi bosam du yooyu waaw bosu baay du yooyu dégg nga man sëriñ Mbay ne cheikh yi wa qudwati sawaadu ayni dégg ak am bopp mu ne sama sëriñ ki may ommat ki nga xam ne mooy lii ñuul ci suma bët mam sëriñ Ali moom dafa waxoon ne moom bàyyi mooy mir'aatu zaati dégg nga ko mir'aatu zawaati wa mir'aatu zawaati seetu yu jëmm yi ku bëgg a gis sa bopp rek taxawal ci kanam Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu moo tax ku mu yar du bokk ko yarut Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop dafa netti téere boobu mu bind ci Rihla Kuwait waa ji nga xam ne moom lañ dajee toon biñ xamee mi ngi ànd ak moom ak Mawlana Cheikh Alxaaji Abdallah biñ xamee ne njabootam Cheikh Ibrahima la rek mooy leen kooku moom dama koo bëggoon borom xam-xam la waaye daal xam naa ne dafa bëri ci biddaa yu ñuy dox Oustaz ne ko ayyuha sayyid al muhtaram noonu la ko ooyee te sama bu ñu xormaan defal nànk maa ngi lay ñaan sunu bidaayatu waxtaan ak daa tazkur Cheikh Ibrahim bu tudd bale bu tudd Cheikh Ibrahim dégg nga mu ne ko lu tax ma wax la ne bu ko tudd wóor na la ne ñi toog fii am na ñoo xam ne yaa mag waaye am na ñoo xam ne ñoom ñoo mag te yow borom xalal nga waaye walaakinnanaa nahnu allazii ataynaaka ñun ñoo dikk ci yow dégg nga mu ne ko yaa ngi nii yaa ngi jóge Angleterre London nga jógee London moo gën a sori Afrique mënoon ngaa dem Afrique pour jéem a xami kan mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Oustaz ne ko léegi nag li ma lay ñaan mooy fa natahaddas nahnu awwalan nañu waxtaan bu ñu waxtaanee ñu ne neen nga gis ne ñun dañoo yàqu nga laaj ni ku ñu yàq kan la mais bu ñu waxtaanee nga gis ne dañoo jag nga laaj ni ku ñuy jagal kan la xam nga ne su waxtaan wa jeexee waa ji dana gis ne ñii di wax nii dañoo jag bay jagalaate waaw dañoo jag bay jagalaate te ki leen jagal kenn ku dul ki nga xam ne mooy jagalekat bu mag bi di Mawlana Cheikh al Islam Seydi Alxaaji Ibrahim Niass mi waxoon ne rajaa'i raf'i diini wa sunnati allati tajaahalaha al-aqwaamu fi kulli qaryat sama yaakaar mooy yëkkati diine islam bi nga xam ne réeré nañ ko fu bay te loolu moo ko taxoon di jóg li ma wax léegi ne dem na banaan man je comprends pas I don't know man xamuma sax lu ma tax di tukki te li war a tax nit jóg di tukki yëpp saafaraw na ci man dégg nga xam la mënoo ko dégg nga kon Cheikh Ibrahim bu jugee di dem lu ko waral mooy la waxoon doomam Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim ne ko Cheikh Tidiane maa ngi lay xamal ne inni la ataharraku illa bi izni loolu ci ajab 66 ga loolu li xewoon na jaar ci taarix bi mooy président fa nekkoon Nigéria demoon nañu Ahmed Sardone dafa joxewoon décret ne Cheikh Ibrahima Niass ak njabootam bu ñëwut ci dëkk buñ fi ñëwut ñu def ko ci journaux yëpp Cheikh Ibrahima dem aji radiyallahu anhu pare escale Qahira jaar Qahira yónni papa Cheikh Tidiane lettre bi mi ngi fii ma amee ci mbindam Baay radiyallahu anhu bu ma ragalutoon waxtu wi jaar ci lépp dégg mu ne ko demal Nigéria ne leen maa ngi ñëw papa Cheikh mu ne dafa wàcce rek gaa yi ne ko Cheikh Tidiane ko lay wóolu xew
yow président bi joxe na décret nangam papa Cheikh bind sëriñ bi Cheikh Ibrahima ne ko lii ak lii moo fi xew bàyyi na ko yow ni ko anglais di waxee yow bul wori yow déglu ma rek bul déglu waxi gaa yi nga xam ne ay naafeq ne ñoom ñu ni mel bul déglu kat toogal nga xaar Simla Sala ñu fa ne temps président bu fa nekk militaire yi jël nguur gi daal di ñëw ci muqaddame bàyyi mag yi dégg nga daal di wan leen ne leen seen sëriñ boobu ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass lay soxla ñu daal di ko yónnee avion spécial wala hélico spécial bu fekk bàyyi baaxee rek ñu indi ko Nigéria pour mu rek te yàgg naa rek moo tax maa ngi ci profité di wax waa Guinée yii ne leen ki gën a gaaw ci rek le maa taxaw man télévision Walfadjri Cheikh Serigne Mbaye doomi Cheikh Mouhamadul Mahi mu maam Serigne Mbaye xalifa moo téye sama loxo ne ma waa Soudan yii di wax arab la ñuy wax kaay nga tekki ko man maa ko doon tekki Soudan ñu ne waa ji doon wax mu ne ma waxal ne ñun Soudan tey nelawatuñu te jàmm ak dal yaakaaruñ ko ci kenn ku dul Cheikh Ibrahima Niass ak njabootam waxal ñu loolu man nag moo wax affaire bi ba pare ñambaas ko ma ñambaas ko ñambaas gi ma ko ñambaas mooy wan leen ne kii ngeen ut ci ndimbal mooy ki nga xam ne fu ma sa yàqu moo ko defar alaaji ma Abdou Niang nee na mooy nafal bilaadi dëkk bu mu dugg mu jàpp bi Libéria amee problème dañ ko ooxi dégg nga ko caat jaxasoona ñu ooxi ko defar ne diggante Ghana ak Guinée leetar baa fi keroog bi Cheikhou Touré recevoir ki nga xam ne mooy Kwame Nkrumah bàyyi daf ko bind leetar radiyallahu anhu di ko kañ naan ko batalul islam moom Cheikhou Touré yi nga xam ne kon Mawlana Cheikh l'Islam Hadji Baye Niass li mu wax Papa Cheikh ca leetar ba li ma ci jël rek mooy Cheikh Tidiane xamal ne man du ma yëngatu ci lu dul ndigal fa inni la ataharraku illa bi izni te loolu ñaareeli ajam al awdu ila al Hijaz dëkk yi jaar nga xam ne fii la embarqué Dakar dugg Gambie dégg nga góor gu ñuy wax Mame Souleymane Mbengue jënd ticket ba mu embarqué jaar Sierra Leone jugee fa jaar Ghana ne ankara wa nubuha fi hadihi taxayyara Ghana day naqari xoon na waaye yoon wii bokkut ak woowa jugee fa jëm Lagos li tax ma nettali loolu mooy dafa am benn taalibe bu ñuy wax Chérif Abdoul Majid nga xam ne bàyyi lépp lu muy dox ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jox digal lii may wax doomi Chérif Abdoul Majid moom ko nettali man ne bàyyi bi mu jaaree ci moom wala sharaha sadri mata laqitu Abdoul Majid wa safali wax loolu wax ci la sama dënn ubbeeku na kontaan naa bi ma dajee Abdoul Majid sama jamono neex na maa ngi enjoy sama time yaa ngi dégg Cheikh Ibrahima daal di continuer gisee muqaddami Lagos gars yi yónnee li may wax nii ma ci teg nii du lu bàyyi bind doomi Cheikh Abdoul Majid moo ne ma bàyyi ma ko nettali moom ko nettali mu ne gars yi yónnee ci bàyyi ne ko sëriñ bi daf fii ñëw ku ñu wax Cheikh Ibrahima Niass mooy saaxibul faydati tijaaniyya dégg nga mu ne leen yéen kooku gis naa ko bu yàgg sama maam yonent Yàlla Muhammad moo ma feeñu ne ma sama xalifaa ngi ñëw ci dëkk bi faxel nga njëkk la am ak moom rencontre bala ko kenn gis bàyyi gi Chérif Abdoul Majid bàyyi bi mu ñëwee am nañu yónnee bi am ñu ne ko am na suñ kilifa bu fi nekk bu ñuy wax Chérif Abdoul Majid bàyyi na leen waaw man yonent Yàlla Muhammad moo ko présenté gis naa ko ba pare dégg nga kon Cheikh Ibrahim lépp lu muy yëngatu pour ndamal diine ndamal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ko matlabi ridal munhamina xiinama nitu ridaahu حولك في جميع الذي يمت ويصغر في عيني تلادي وتالفي بلاد رضا المنحنين حياتي وبيموت من سما يغتو بي غير ما يونت يالله محمد صلى الله عليه وسلم سمو كو امي ام نيو ناي كوما يوون علال لوم ري لوم بري باي من فاليوما باسكو امنا غير ما يونت يالله محمد صلى الله عليه وسلم في بلاد سمكا موي Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bu dee am na dara ci luñ koy maanaam luñ ko miiras yor ko doon ñun taalibe yëpp ñoo ko rafet te mooy yar bi sëriñ bi doon wax ba pare lim fi bañ taxaw te mooy jottali mission diine islam
ni ci sëriñ bi daan taxawee sans complexe ba pare jottali gi ngay jottali Mawlana Cheikh Ibrahim bu ci leb bor bu ci fay radiyallahu anhu dana am ñu dégg li ma bëgg a wax li tax may wax lii mooy islam fu ñu ko masee noggot bàyyi dina la te du noppi te lii ma bëgg a wax nii fii la tawee ci Dakar bi am na fii ay imam ak ay njiit yoo xam ne dañ ne ci ay këri diine islam lañ bokk fii may wax ak yow tabaski bu nekk Israël ñoo leen di jox xaram tabaski bu yàggul seen délégation bi man ci laa ko yëg li jënt ba mu xóorul bu yàggutoo njaay leen def délégation ne wooy dañoo uyu ji président Israël nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass wax na leen lu nekk ba pare ne ñun ñëpp dañ leen war a dog jàkkaarloog ñoom féeg liñ ne ñu ci léegi ana ñi nga xam ne ñoo war a amee flambeau bi Cheikh Ibrahima doon xeex di wax ak gars yi def nañ délégation ambassade bii nekk Dakar ambassade Israël ñëw nekk bàyyi Medina enveloppe bu duuf ay millions ñoo ci nekk ñu ñëw ne ko ñun dañoo bëgg a takkante ak yow xarit Jamal Abdou Nasser moo yàq suñu der ci yow waaye ñun say soppe leen bàyyi na leen du dëgg Jamal waxuma dara ci yéen ni ngeen mel alquran ñu ko wax sans complexe sëriñ boobu mooy ki nga xam ne ragalu dara dégg nga ko moom ne du ma xaq xeesuma dara yaa ngi dégg kon nag bu fekkee moom la ñuy liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine mii nga xam ne tant bii bu fi nekkee moo tax ndax moom lañ fiy déggee ba bët set moom la bàyyi waxoon ne ko danaa nekk di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci rawante gaañi di leen raw ba ma jugee fi bàyyee sama mbëggee la yonent bi koo xam ne dafay rawante may raw te ku xam Cheikh Mouhamadou Lamine da nga xam ne moo ngi ci loolu yaa ngi dégg léegi nag ñun ndaw yi nga xam ne suñ mbokki ndaw yi lañu war a waxat est-ce que dañ leen war a bàyyi ñu tënëf tënëf ñuy topp ko ne wala ñu yaakaar ne luñ dégg loolu la ñu yaakaar ne luñ dégg loolu lettre bi nga xam ne Cheikh Ibrahima bind na ko ci mbiram Palestine nga xam ne lu tuuti laa ciy junj lu tuuti song gi nga xam ne songoon nañ ko Palestine lakk jumaa ji bàyyi mu naqari ko lool radiyallahu taala anhu waaye ne Palestine Israël dóorati nañ ñu dóor boo xam ne ña ngi ko dolli ci dóor yi nga xam ne daanañ ñu ko dóor te mooy lakk gii nga xam ne lakk nañ ko masjidul aqsa nga xam ne mooy ulul qiblatayni wa thalithu alharamayn Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne wa inna Israila bi aqdamiha ala hadihi aljarimati nukra barhanat min jadidin bi annaha la yaliqu laha albaqa'u fi al-Quds layati nañ Israël bu bon gile dégg nga layati nañ ne ñoom xeeyoo wuñ pour amee suuf si fi nga xam ne mooy Palestine ne fa innaha la taarif illa rijs wal xubs sobe rek ak lu bon lañ xam te lii lu tuuti laa jël ci wax ji pour képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim xam Cheikh Ibrahim ni mu joxe woon xàq Palestine noonu képp kuy dimbale li nga xam ne moom mooy Palestine ak ñi leen Israël ak ñi leen ñam looloo taxoon muy joxoon baaram ñoom Karl Marx Napoléon naan waa Napoléon awlaniyu wa markasun bi muuhan ilayhim xalli anka xabaala kitaabun min allahi jalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawaala talaahu lfata alma'muunu jahran wa yaqazatan fadaa ba'da haada kulla qiilin wa qaala ñun yonentu lañ topp sallallahu alayhi wa sallam képp ku bëgg a wax ak ñun te neewoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñun faalewu Napoléon ak Karl Marx ak Lénine ak monsieur Dayan ak kum ci mën a doon yónniwuñ la dégg yónniwuñ la kon nag ñun taalibe Cheikh Ibrahima lii dañ ko war di wax nit ñi di ko dégg ñu xam ne am na ñu ñuy ooye kilifaay diine tey fii ci Sénégal ñu ngi dimbale Israël ci lii ñu ne ko di Palestine est-ce que loolu neex na julit wër na neex benn julit te julit yëpp ko war a kaas dégg nga te cheikhul islam radiyallahu anhu mi la wax ne kaw ni la dal muxtaari aw inda rabbihi ka xaadiri badrin
dégg nga ko su ma bay ayudaay soo bëggee xam ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga maa ngi mel ni ña teewoon Badar dégg nga ko wala bay orida caroon garab ga man ca ñooñu laa teewoon te loolu ko xaadisa bi nga xam ne xewoon na ca fam xewee bam xewee Cheikh Ibrahima dafa ne buñ ma fekkoon Badar ba ma xëy yeeg jaasi yi wëree danañ xam ne man Ibrahima laa doon wax. dëgg-dëgg taar la ci xadara bi taar la ci taalibe Baay taar la ci soppe Cheikh Mouhamadou Lamine te foo ko fekk loolu lay wax loolu lay dox loolu lay jéego di nuyu Cheikh Abdou man du ma koy ooyee Cheikh Abdou man neex a xool laa koy ooyee ndax mooy ooyee baaba neex a xool te arab daf ñu daan daf ñoo wax ne ñu léebal ne xaalitul judaa maa tajzam jaaykatu këriñ moom bay jaxasoog moom fa nga pënd ni moom ay jaaykatu dëtt moom bay jaxasoog moom dëgg-dëgg ku la gis rek xëy ci dëtt de di nuyu Chérif nga xam ne moom la bàyyi waxoon ne أحمد شعبك يبث العلم كالرباني نفعه قد عما muy maamoom akkan xam ne bàyyi daf leen a jëli woon xam ne jamono nga ñëw xëy na arab nekk lu li ñuy di puukaroo moom mu ne njabootam gi moom foog laa bi ñuy set dañuy nettali na sax oustaz bés dana fekkee benn congrès bu mag ca Soodiyee naa di toog di làkk arab ñu wax ba pare waa ji ne xam naa daal suñu gan gi war nañ pour ku koy traduire saa làkk leen arab bu yéeme waaye bokk na ñu ci wax rek ne maa ngi fàttaliku ba may nekk bëre ci kanamu sëriñ daara bi di xëcc ci sama làmmiñ bi ngir ma mën a wax xarafu seen su tooy ak seen su wow kooku moom ñii moo ko dana foofu moo fa jëmbat loola te Cheikh Baye nangu ko ne ba Baye ñi njëriñam law na bëri na lool ñii nuyu ñi fi teew ñëpp tey nag xam naa ne àbb naa lii suñu waay wayjur Cheikh Mouhamadou Hadi Ibrahima Niass defoon ak papaas Cheikh Abdoulaye am na gàmm boo xam ne ñoom dañoo sonnoon lool ñu julli fajar ba pare war a jàng burda bi Cheikh Abdoulaye sëgg ci noppi papa dina ko sëriñ bi comme ne ñii dañoo sonn parce que doo tënk burda bi rek papa dine amin tadakuri jiranin bi salamin mazashtada man dara min uxlati bi demi gaay awu من وهذه بردة المختار قد ختمت فالحمد لله في بدء وفي ختم فبعثت لنكو هذه بردة المختار قد محيت وليست قد ختمت نيتكم تعبير نيولا تتهني أمون تنياك تيغام وتهني تيتو kami nag bu ñu mayoon man li ma bëggoon mooy Baay dafa daan nekk di jàngal siire Yonent bi di ko jàngatee téere bu sëy gàmmuwaat bu ñëwee ñii zikkër danañ zikkër lu mbind moom waaye fàttali ku ma fu ma dégloo Baay di firi bayti moom boppam ba xam ne ñun kon suñu jamono ji xëy na li war ci ñun mooy nuurul basar boobu nga xam ne Baay moo ko bind di ci toppandoo ne baxaan yi comme ni ko waxee ci téere bi ndax lim gis ne tàggkat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo am lef fu mag ci Yonent bi moo tax mu tàgg Yonent bi comme ni ko ne baxaan defee ne baxaan yi rek moom xanam daa jekk dayoo ndax moom junne bayt la way def ci lépp waaye Baay dafa ñëw tënk def nuurul basar fi mati sayyidil bashar mu bëggoon ñu tàmbali ko ci tàmbalikaay bi fu ñu yem baax na bu ñuy ñëwaat ñu continuer ko noonu mel ni jàngat
si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko bàyyi bi ne wa muraabul bayni tabaaxaa ñu tàggoo amra xiir na aljufuuna gati bittan maa yi ci doon si rongoñ loolu yëpp dara warul ko lu dul fàttali ku soppee bërëb soppee mu nekk wa ana sahraanun man aji foog naa wa hazharani tey wet na ma abul yaaxin upp ak ngelaw yoo xam ne ni ngi jógee ñu ne di xaari awaali ci bërëb yu kawe mu ne fàttali nii sonal na ma tilkal bi xaaw yooyu ne bàkk wa haajat te yëngal na mu fikrati sama xalaat ngir lan il xussat bi xatmi lisaani ngir jagle biñ ko jagle biñ jagle fee ki nga xam ne moom kaste Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tunqalu min saalibin ila rahimin ida mada alamun bada tabaqu hatta ihtawa baytaka almuhim indifaa yaa taxta nutqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa daa'at binurika al-ufuq فنحن في ذلك الضياء وفي سبل الرشاد نحترق اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق أيروم مخلوق سناءك بعد أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح